chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. ñu ngi sant borom mu tedd bi subhaanahu wa taala di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokk yi xéewal yi sunu borom yi mu jagleel xeetu yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xéewal yu bare bare yoo xam ne war nañ koo xam te yëg ko. bokk na ci yebal gi mu yebal yonente bi alayhi salaam mu nekk ku ñu yónni ci ñëpp, mu ñëw ngir di bëggal ñu tegu ci yoon waaye di xupp di jàdd yoon. su ba wax ko ne ko yónni mooy la lu dul ci nit ñëpp laa la yónni ngay koy bégle tey xuppi waaye ñëpp ci ñu ne xamul. bari lool ay bégle yoo xam ne suñu borom ci làmmiñ yonent bi alayhi salaam bégal na ko xeetu yonent yàlla Muhammad mu war a doon lu ñu dollee suñu yaakaar waaye gën ñoo jox ñuy gën a yokk suñu yitte te bañ a naagu kenn ci noonu naagu yërmande yàlla ak lu mën a ne ci moom ci ay gàllankoor wala ay nattu wóolu digub yàlla ndax lu mu digg dana ko def. te bokk na ca xadis bi nga xam imam Muslim moo ko nekk li wax ne Jibril wax na yonent bi salaam ne ko ab bunta ngi nii bu ñu ubbi ci asamaan tey lañ ko mas a ubbi ba ab malaaka wàcc te mu ne ko malaaka mi it tey la mas a wàcc. malaaka mu nuyoo daan ne yow Muhammad alayhi salaam bégal ñaari leer yàlla jox na la ko, ñaari leer yoo xam ne musu koo jox ab yonent bu la jiitu woon. benn bi mooy fatihatul kitaab, bu ci des mooy aaya yi mujj suratul baqara amana rasulu ba ca mujj. nee na ko ñaari leer yooyu araf woo ci jàng loo ci bëgg am ko araf woo ci jàng jox la ko. kon muy bëgg moo xam ne day wane ne kon suratul fatiha te jàpp ni lool jullit ñi war nañ koo fonk di ko jàng saa su ne day faj aajo. waaye war nañuy jàng it aaya ji mujj ci suratul baqara wax nee na ñaari leer la yoo xam ne yàlla moo ko jagleel yonent bi ak ko xeetam ab yonent bu jiitu mosu ko am. bokk na ci li mu waxoon ne yow yonent bi alayhi salaam bégalal alayhi salaam wax ko bégalal ñiy dox guddi ci lëndëm di dem ci jàkka yi lu jigee di julli yu suba ne leen yàlla ngi leen di dig leer gu mat sëkk bu yomal xeemee fa nit ñi ne ci jaaxle ñoom seen xar kanam day leer nañ dara du lëndëm ci seen kanam. kon fonk jàkk rawatina waxtu yi nga xam ne ci lay dem jàkk di gën a jafe. bokk na ci it li mu waxoon moom yonent bi alayhi salaam ne ku ñu nattoo wéret yi la ko waxoon ne ko bégal ndax kat yàlla nee na natt yi may tege muy wéret yi sawar la woo xam ne man maa koy nattoo sama jàmm ngir mu nekk ab cëram ci sawar boo ëllëgee. bu ko yàlla tegee wéret yi mu muñ ko gëm dogal yàlla jaar fi mu war a jaar bu yomal xayma bi du tàbbeeg sawar fekkee dafoon lu ko yóbbu it mbugal nañ ko fii ci àdduna jeexal. kon natt yi muy dal jaam ñi lu metti léeg-léeg ndekete mooy sa cër bi buñ la ko tegutoon boo ëllëgee mën ngaa tàbbi sawar te luy musla ci sawar la mooy nag lu baax la. bokk na ci li mu waxoon moom yu salaam nee na man de maa ngi yéem mbirum ab jullit léppam aw yiw la te loolu nee na jullit rek ko am. bu ko mbégte dabee mu sant yàlla mu nekk aw yiw, bu ko nattu dabee mu muñ mu nekk aw yiw. loolu jullit rek ñu ko am. ñi dutu jullit bu leen yàlla tegee mbégte jay la, bu leen tegee nattu mbugal la. ab jullit nag mbugal mi ak mbég mi yépp xéwal la. wax na it moom yonent bi salaam ne ab jullit du faatule ñetti doom nga am ci sa njaboot ñett ñu faatu ba noppi ngeen dagg sawar bu ëllëgee. xanaa lu dul yàlla waxoon rek ne ñëpp a cay jaar mooy jaar ci kaw siraat yàlla waaye sawar doo fa jullit bu faatule ñetti doom. mbokk yi kon léeg-léeg natt yi metti waaye ndekk xéwal la. beneen xadis it mu wax ne booba gone yi ndaw yi faatu la wax ne gone yi jullit yi ñoom ñooy wallax njaani aljanna. xale yu ndaw yi faatu ay wallax njaan lañ ci aljanna fu ne la ñu dugg du leen tere benn bunt ñu wallax njaan di mel ci biirum ndox. waaye nee na kenn ci ñoom dana jàpp ci mbubum baayam di ko xëcc du ko bàyyi ba yàlla boole leen tabal ak yàlla. yooyu yëpp di am di metti lay lekk mu jafe nañu xam ne xéewal la bu yàlla di xéewal jàpp. waaye nag mbokk yi bëgg yooyu ak bëggal yooyu daa war a dolli jullit bi ak góorgóor bu ci sukkandiku rek ne mbégle yi bari na kon man lu ma neex dafa la fu ne mën naa fay am déedéet dalaa war a soññ nga gën a góorgóorlu dalaa war a soññ nga gën a góorgóorlu. soxna Xadija mii day radiyallahu anha jiitu woon ci kër yonent bi def lu baax ba benn bis Jibril ñëw ne
neel wax yonent bi sallam ne ko neel Xadija borom mi ngi koy nuyu di ko dig kër ci aljanna kër gu mucc ayib waaye teewul daa wéy ci lu baax la ne ko Sayyidna Usmaan radiyallahu anhu yonent bi alayhi salaam xëy na bis wax na ndax moom it ay jëfam yu baax loolu lislaam soxla mu def ko xëy na benn bis ne Usmaan mënatut a def lu koy wàññi dara kon bàyyi yàlla nañ ko waaye teewul daa wéy ci gën a góorgóorlu ci lu baax ñooñu nag ñooy suñu royukaay mbokk yi saa boo déggee ñu ne lislaam ay bëgg nga ci ay xéewal nga ci ay mbëggale nga ci bu mu tax nag nga daal di fas say loxo dootoo góorgóorlu loolu daa war a tax nag nga gën a góorlu sant yàlla sa borom mi la jagleel loolu te defaloo ko lu tax mu defal mu jagleel la ko dala ko baaxee rek kon goreel te sant yàlla sa borom yàlla nu yàlla boole dimbali